Welcome dalal ak jàmm ci jàngkaayu anglais. Tey ñu fas yéene gis baat yi ngay jëfandikoo ngir wax ci yow ak ci ñeneen ñi. Man mooy I. Yow mooy you. Moom bu dee góor la mooy he. Su dee jigéen la mooy she. Ñun mooy we. Ñoom mooy they. Léegi soo bëggee wax li nga doon danga naan I am. Soo waxee I am ba noppi nga teg ci li nga doon. Soo bëggee wax jaaykat la danga naan I am a trader. A trader mooy jaaykat. Soo bëggee wax yow jàngalekat nga danga naan you are a teacher. Teacher mooy jàngalekat. Soo bëggee wax ne kii policier la fekk muy góor danga naan he is a policeman. Soo bëggee wax ne kii waykat la fekk muy jigéen danga naan she is a singer. Singer mooy waykat. Soo bëggee wax ne ñun ay dawalkatu oto lañ danga naan we are drivers. Drivers mooy dawalkat. Soo bëggee wax yéen ay fajkat ngeen danga naan you are doctors. Seetlu nga ne yow ak yéen ñoo bokk niñ leen di waxee. Soo bëggee wax ne ñoom ay menuisier lañ danga naan they are carpenters. Carpenter mooy kuy liggéey dénk. Ci tënk gis nañu I muy man, you yow wala yéen, he moom mu góor, she moom mu jigéen, we ñun, they ñoom. Waaye bu dee li ngay wax du nit it ngay jëfandikoo. Mel ne boo gisee ndaamaar bu rafet boo koy wax danga naan it is beautiful. Beautiful mooy lu rafet. Kon ñu baamtuwaat ko benn bu mujj. I am, you are, he is, she is, we are, they are.